ku yetta bi sayxan te mu topp ab sëriñ boo xam ne nii mursidan ruuxiyan dafay tàggat jëmmam ak ruum nee na li yataallam minhu taskiya ngir mu xame ci moom ak sell wa axlaaq ak jikko joo xam ni dafay baax wa taati ak topp yàlla nee na almuridu yasra ila xurbillah waxtu wu nekk day dox jëm ci lu jege yàlla wasifaawul xal bi te sellal xolam wa taxsibi nafsi te sellal bakkanam fi luxatil muridi minal faali araada maanaam buñ nee wax ci yoonu murid lim firi ay lasi la day iraadatu saadixoon fil wusul def na ko français itam nee na le mot murid vient du verbe vouloir désirer. Murid est une personne qui désire se rapprocher de Dieu et suivre un maître spirituel cher pour apprendre la pureté du cœur, la sagesse et la discipline spirituelle. Le mouride cherche la proximité de Dieu et la perfection morale. mu ni al tarxibu an asraha laka al farxu bayna al muridu wa seex mu ni ndax bëgg nga ma taqale la diggante murid bi ak sëriñ bi salaasa luxaat la wax aydan dama koy defal ci ñetti langue bu la neexee mu doon anglais mu ni sualu jamilun jiddan mu ni ab murid kalimatun xayrul murid tooni afdal muridi awil muridu saalih nee na ci gën ci murid yi wala murid bu baax nee na moom la lay bëgg a leeral nee na xayrul murid huwa allasi axlasa niyatahu lillah nee na ki gën ci murid yi mooy ki nga xam ni sellal na yéeneem ngir yàlla wa sadaqa fi mahabbatihi li sayxihi te mu sopp sëriñam wa amila bi ma yaalam te muy jëfe ci la nga xam ne moom la koy xamal huwa man yajmaa bayna al ilmi wal amal mooy ki nga xam ne day boole jëf lu baax ak xam ab xam-xam ak teggin ak toroxlu alaamatu ak taatu mooy ak topp yàlla ak sabru ak muñ ak sikru ak lii ngeen doon def di tudd yàlla usnul xalqi ak rafet jikko wa tarkul hawa ak bàyyi bànneex foofu yasiru ala tariqati laay nee na bu ko defee loolu mooy lay jàpp dal ci yoonu gi yàlla bi sidqi wa sibaati ci dëgg gu sax ba nga àgg ci suñu borom ata yasila ila rillah wal xurbi am murid kalimatul muridu saadix min ajmalil awsaaf nee na mi ngi bokk ci melo yi gën a rafet fii tariqi laay ci yoon yi jëm ci yàlla nee na fa hiya moom murid tajdulu ala sifaa'il qalbi dafay tegtale koo xam ne kii ab xolam dafa sell wa sidqu niyati ak yéenam ju dëgge mu ni ab almuridu saadiq wallazi sadaqa fi talabihi lillahi mooy ki nga xam ni dëggal na ci sàkku loo xam ne nii dafay jëme yàlla da koy jëme ci yàlla nee na boobu murid nag laa yuridu dunya wala madu nee na defu ko ngir bëgg ci àdduna wala aw tagg boo xam ne da koy jariñ bal yuridu wajhallaahi wahdahu lim ci bëgg mooy jublu jëm yàlla ji kese yooyu bu say xoolilaay te muy bëgg itam da bëgg sëriñam ngir yàlla kese wayet ba mu awaamirawu te mu topp ay ndigalam nee na bal yuridu wajhallaahi wahdahu li fi nekk mooy dafay topp ndigali yàlla kese nee na awaamiroo bi ixlaas wa taati alaamati yi te muy topp yàlla ci topp yàlla ci sellal ko ak mandarga loo xam ne ku la gis xam ne murid na ni nga koy defee rek ixlaas si niya fii kulli amalin moo ne booy def ixlaas si niya ci jëf doo mën di def danga koy def lu sell bu dee sabru alal mujaahadati wa tarbiya bu dee muñ mooy ci la ngay sonal ci jihaad it
bu doon ba ñuy jaar wa tarbiya ak liñ la yare nee na arida bi xalaa illaay ak attewoo ci nangu dogal bi yàlla ak al amalu bi maa yaalam ak xam jëf loo xam ne da nga ci am xam-xam bu leer laa bil kalaami fàqat du caagin ay wax kese nee na al adabu maa sayxi wa maa naas te boo yoree teggin da nga koy booleeg sëriñ bi ak nit ñi nga xam ni yéeni ngaa nga yëpp ñëpp ngay jox ay teggin bu ko yem ci sëriñ bi kese ñi ngi murid itam na nga leen koy jox mu wax ne la kalimatu amalul xayri min alu ibarat fi luxaat nee na baatu jëf li yiw mooy li nga xam ni